mbokk yi yow ci histoire bu xam ni tey jii bu daw yaram lool ziar ngeen di leen jaajëfal ci ñetti xat yu daan ànd depuis université ni Malick Aïssata ak Karim ñoom ñett ñooñu ñoo bokkoon ca université bañ daan jànge ay mbokki histoire bi dafa metti lool ndax mujjanteel la mooy Doywar boo bëggee xam ba ñu mujj yem ñett ñi wul taa defee mbokk yi Karim nag ak Malick ay xarit yu yàgg lañ ak Aïssata mi bi ñu nekkee ci université bi ñoo daan defandoo lépp ñoom ñett foo leen gis ñooy toog wéet bu ñuy nekk ñooy ànd lu ñuy def rek ñoo koy defandoo seen amitié dëgëroon lool ci biir loolu nag kii di Malick bëgganteeg kii di Aïssata jambaam relation d'amour maanaam ñiy génn ñoom ñaar ci biir loolu ñiy génn dem ba ay jamono ay at yu bari romb ñu génn ca université ba kii di Malick mujj naa takk kii di Aïssata biñ ko takkee nag ñu doxal quelque temps 8 mois après maanaam juróom-ñetti weer romb na Malick dem na voyage kii di Aïssata di soxnaam léegi nekk ci état grossesse maanaam dafa ëmb ci biir loolu nag chaque jour mi ngi woo Malick ndax booba 8 mois di ko desee mu am doom bareetul Malick yàgg na ci voyage bi lool saa yu ko Aïssata wooye tey suba ginnaaw suba danaa ñëw waaye ci biir loolu yëpp rek xaritam bii di Karim soriwul ak Aïssata fi mu dëkk saa yu yeewoo dina ñëw indil ko ay ravitaillement maanaam dina ko indil ay lekk di ko toppatoo di ko laaj waa Karim mbaa yaa ngi koy dégg ndeysaan Aïssata ni ko man de maa ngi koy woo ndax gis nga ak ma toll Dakar bi ma nekk waaye saa su ma ko wooyee mu naan ma tey suba Aïssata nag mbokk yi Malick kër gi mu ko wutal moom doo fa ne waaye soriwul nag Karim moo tax Karim des fois rek mu doxantu fa jaar ci biir loolu Karim di ko kon baax na ci ëllëg sa Karim dem seeti benn xaritam bu jigéen bu soriwul koñ ba loolu moom mii di Karim mu seetee xaritam boobu ñu toog xarit bi dem di ko indi ndox mu naan moom Karim daal di xool ordinateur bu xaritam boobu bi mu xoolee gis fa ay image yu Malick waaye gis discussion ci WhatsApp bi mu installé ci ordinateur bi moo ko Malick bi mu gisee ay image yu Malick ak ay discussion mu waxtaan WhatsApp bi maanaam ñu waxtaanu amour ak xaritam bu jigéen bi Malick mi ngi bàyyi Aïssata mais ca kër gi mu wéet waaye nekk en grossesse Karim daal di jël téléphone am ku miin ko daal di capturer photo yi jiitu ndaw si di ñëwoon ndaw sa dem na mayi ko ndox capturer defaat ci poosam daal di dellu ñi bi Karim ñibbee këram ci guddi gi nag mu dox ndànk daal di seeti kii di Aïssata comme ni mu koy def saa su ne yu ñëwee fekk Aïssata toog wéet su lool ndax Malick Aïssata da koy moo défensab ay mbokk yi Karim bi mu ñibbisee
daal di koy laajat Aysata ni ko ndax déggaan nga Malick ak kañ lay ñibbisi. Aysata ni ko day dama la waxoon rek tey suba rek la may wax. Karim ni ko Aysata Malick day li tax wax la dëgg moom am na keneen ku muy jël ci suuf comme niñ ko waxee tey muy sama xarit bii ma seeti woon. mun ko comme lan mun ko am na keneen ku muy génnal ci suuf te soriwul ci koñ bi ci sax la dëkk ñu ngi dégg te ñoom ñaar comme suñu sama xarit nga ñoo nekkoon woon ñun ñëpp. mu ni ko ni ngay wax mënta ne. Karim daal di génne téléphone ba wan ko la mu capturé la mu jëlee ci téléphone la mu jëlee ca ordinateur kookee nga xam ni moom la Malick di dundal ci relation amour. Aysata daal di jooy toog yaaxle yëngal bopp bi mbetteel an ci moom lool. waaye kii di Karim teg ko loxo commencé moom it bëgg a profité ci faiblesse su Aysata naan ko Karim de mosulaa bëgg ndekete yooyu da doon wax rek commencé ka daal woon daal ay yoonu ñàkk fayda maanaam bëgg wutal ba place moom mii di Karim. Aysata ni ko mais Karim loo def nii da koo mujj puus sax Karim da koo jege lool teg loxoom. Aysata tegi loxo bi ni ko yooyu itam da nga bëgg a profité ci faiblesse bii ma nekkee tey ak fi ma toll ci grossesse bi ak problème bii nga ma jëlaat tey ba yaakaaroon da nga may dëxal waaye it nga wutal sa bopp place. yéen góor yi tey daal yéen ñëpp a yam. mu commencé wax Aysata ni ko dellul génnal. Aysata daal di tàq Karim daal di génn. mu nekk nag lu doyaat Aysata toog yéen yi jooy ndeysaan quelque temps ay fan yu néew romb mu war a accoucher nag war a am doom demee ci hôpital bi accoucher daal di am doom benn dëkkandoo yóbbu ko mu àndoon mu amee doom yàlla lem ay bagage am daal di dellu ci village am fa mu dëkk ànd ak doom ci bu muy egsi nga doon toog ci néegu yaayam daal di wéet. mbokk yi mu nekk histoire boo xam bari na ay jàngat ñii nekkoon nañ ay xarit lesoog dem ba sëy am ci waaye dem ba tamit wor am ci waaye ñun li ñuy laaj mooy Karim ak Malick ñoom ñaar ñi kan moo ci tane. nga wax ma ko ci commentaire yi ndax Karim bii kat moo wax li xew waaye moom it lu mu bëggoon a def doy na waar mu nekk histoire bu triste ci côté Aysata dem na ak doomam problème ba mu des ca diggante Malick mii ak Karim. xam naa ñu ngi doon di bàyyi ngeen indi seen xalaat yéen it ni ngeen gis histoire bu leen fàtte abonné partager bës ko def notification ndax vidéo bi ñu def ngeen mën cee jot dina indi ay yeneen histoire ngir rek ñu séddoo koog yéen nii leen di jaay jëfal bu baax a baax a baax.